bismillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala kon ñu jéem a àggale fii nekkoon ci jawharun nafis al jawharun nafis mu ne nag suma alayhi war na ko moom mukallaf mi kat kon waxoon nañ ko mu ne wa inda amrihi fa ndigalam wa nax yi ak tere sunu borom yi yaqi na fa taxaw wa an yetu bu mu tuub nag kulla xiin bépp jamono muxtarifan bi bu ñu nangu ne am na bàkkaar nangul ko nangul yàlla ni yaa juum li rabbihi ñeel borom subhanahu tudd na sellam gi min xabli an yakuna njëkk muy nekk sa moom sunu borom saaxitan di aji sànj di aji mere alayhi ci moom waajooje fi zamani ci jamono ja da nga gaaw nangul yàlla subhanahu wa taala tuub bala yàlla mere wa min shurutiha bokk na ci sarti tuub na daamatun rëccute alama ca da nga xam ne faatuhoo faat na ko minal maasi ca moyteef ya la minal maasi ca moyteef ya la mus jalaalum man di doon nga tuub ko waneetun ànd ak yéene nag fii ma ca la nga xam ne baqiya des na mel umri ci dunduga adama awdihi ñàkk a delloom li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yadur dana lor lépp lu mën a yàq fi dal mu bañ caa dellu wa an yakunte mu nekk nag taarikal isyaani aji bàyyi mooy teef ga in kaana ne nekk na asiyen di mooy nii bila tawaan ci du di yeexe mu gaaw ba ko léegi wala loxoo di ko ñeel taaxiirun ak yeexe o tasabur wala muñ lu naan damay xaar li taw ba ti ñeel ak tuub wala yaqul du wax ni asbir damay xaar tuub damay muñ ak yooyu xataa xadaani ba dana ma gindi saaxibul xufaam ram njégal ñaan yàlla bëri na yërmaale yooyu déedéet fa inna zanaka lii day alaamatul xislaani mooy mandagam gecceel day man ni ko nar a torox koy def maa saqaawate ànd ak texee di wa raynil xal bi ak tërub xol ku sab xol tër rek tax rip moo koy def inni naka man ndey maa axonsu maa ngi muslu minhuma ci ñaar yi mooy texee di ak tërub xol bi rabbi ci sama borom wa hakaza bokk nañu ni que nii ci sarti tuub la raddul masalimi delloo tooñi jami mboole seen ñu xaddu des na ko lim min suruti xa mbokk ci sarti tuub indal mutuñi fa aji topp ja li annahu ngir moom kat fardul faata la moom tuub ak la caaju fa man tarakahu ku bàyyi na ko mu xafifan di ko oyofal faqat asa mooy na malikoho buram ba sumal masali mu topp tooñaange yi nag atat ñëw na xismay ne di ñaari xaaj amaalan yoo xam ne ay alal lañ axradan ak der bi xëyri may ni ci dul nar fal yardu dina delloo alam wala alal ya lil arbaabi ñeel seeni borom in wujudu nem fekk nem amees nañ leen fa ñu nekk fa ad dahra ci jamono bilertiyaab julul sik sàkk summa topp nag isaalam yoo jadoo nem amuñu fa nekkuñu fa maanaam fal yardu dina delloo li waari sim ñeel aji doon seen bilaa tara du ci dul déngi suma isaalam yoo jadu bu fekkee ñu ko war a doon nekkuñu fa te saddaqa na ko saraxe anhum ci ñoom yéene leen ci bihaa ca loolee kasaa nekk nii xakaale ko netti lee man xaqaxaaka dëggal na wa yastaxillu mu sàkkoo dagan lu waat mu sàkkoo mu baax ci moom mu sàkkoo ficciku kulla irdin bépp der boo xam ne akala lekkoon na ko mooy mu fexe ba der bu mu yàqoon daal mu sàkku ci deltu ginnaaw wëlbatiku ca maanaam bi xiibatin ci sababus jëw la ko defoon aw xasfin wala da koo ŋàññoon aw chatmin wala da koo xasoon xas bu ñaaw jalaalul feeñ na in kaanem nekk na moom borom der boobee xaadiran di teew amma in fuqit bu fekkee borom der ba mu yàqoon nekku fi nag fal yuk seran na baril xayran aw yiw laxallahoo ndax le moom day yajid mu am chey an dara loo xam ne yu addi lul dana ci joxe xaqa kullihim ak képp ci ñoom bii ci loolee mustaxfir mu aji sàkkoo jégalu sunu borom wala yar juta mu yaakaar nag afwa rabbihi jégalu sunu borom wa xifsuhu mu wattu moom mukallaf mi allisaana lamañam min faxsha ci lu ñaaw wa min qabihil qawli ak wax ju bon wal mira ak werante gane ko luy wax ju bon mu ne xaqiqatul qawlil qabihi dëgg-dëgg wax ju bon kullu ma mooy lépp loo xam ne takun da nga nekk minhu ci loolee za xayaa indi borom kersawu fax la maa xamal li ma la wax wa jawasu dagana nañ tasrixoo leeral wax ju xaw a ñaaw tuuti noonu waaye ci kañ ko koy leeralal indal bali yi ki nga xam ne daa gàttum xel nga xam ne soo ko junjee du ko xam in kaan nem nekk na laaye fam du ma dégg talu wi ak junju yu fir goon na ko jariñ nga ne ko luy werante mu ne xaqiqatul mira yi dëgg-dëgg werante xinde man dara faka xam na juxuudu xaqin mooy weddi dëgg baxdama xat zahara ginnaaw bu mu feeñee moom dëgg wa dafa nga joñ dëgg gi di ko bañan di jël maanaam bi baatilin ci ak neen dong ko teg boo baasin aku ay ak dëgër bopp li kurxe xafdil jaahi ngir sippi ku daraja ja inda naasi fa nit ña wa min ihaanatin bokk ci li mu war a moytu ko wa min ihaanatin ak di doyadal aw intixaar wala muy gëdd li muslimin ab jullit aw sabbihi wala mu koy ŋàññi bil aari ci gàcca di ko gecceel di ko ŋàññi yooyu
wa mislu si comme yu mel nii tere nañ ko taxwiifu muy tiidloo ab julit taxwiifan ak tiidloo fi xayri xaqi sariya ci loo xam ne du àqi sariya maanaam ni ko sariya taxul nga koy tiidloo yooyu laa taxiifa bul jeng